mbokk internet Kabir TV comme niñ ko baaxoo di àndandoo ak yenn saa su ne ak suñuy jotaay tey nag ki ñu toogal miin ngeen ko xam ngeen ay analyse am yu pertinent dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk internet Kabir TV Imam maa ngi lay nuyu. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa nabina muhammad rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. ñu ngi nuyu mboolem internet yu Kabir TV di nuyuwaale bu baax yow mi ñëw pour interviewer ñu Adja Fatou di kontaan bu baax ci caméraman yi nga àndal tamit mais di nuyu tamit suñu xarit suñu soppee Kabir mi PDG bu Kabir TV nekk ca États-Unis d'Amérique xelam jógul ci Sénégal ñu ngi koy nuyu tamit di ko ziyaar bu baax a baax di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw pour ñu war a waxtaane waat réew mi. waaw oustaz comme ni nga ko waxee rek ñu war a waxtaanee waa réew mi démb ak tey gis nañu actualité bi nga xamante ni moom lañu doon xaar askanu Sénégal yëpp doon ko xaar muy décision njiitu réew mi Macky Sall mu ne du doon candidat noo ko gisee. xanaa wax alhamdulilahi rabbil alamin kontaan wolof yi danay dégg wala suñu mbokk géwél yi ñu mën a wax lañ li noon yi bëggoon dalu la man de wax dëgg yàlla démb ba léegi loolu laa jàpp dama gëm ni daal. li Sénégal doon xaar fi Sénégal bëggoon président Macky Sall jaar fa muy li tubaab di wax sortir par la grande porte defe naa ni président de la République wone na yoon wi lu fi Senghor bàyyi woon Abdou Diouf ba ko fi président Ablaye Wade mi nga xam ni moom la wuutu bàyyi ko fi dafa mel ni Macky Sall honoré waat na le président Macky Sall honoré waat na Sénégal joxaat na ndam Afrique wonewaat na ni Sénégal am na particularité bu rëy wone na tamit ni c'est un grand homme c'est-à-dire mbir mi xew war na tax nag ñépp xoolaat Sénégal beneen bët jàpp naa ni nag discours guerre war na jeex discours defante war na jeex ndax nag lii président lancé li mu wax démb defe naa ni buntu jàmm ubbeeku na pour Sénégal yépp mën ci bokk te lii lañ doon xaar. ñu bëri séntuñu woon ni loolu lay wax. waaw xam nga ñu bëri dañ doon wax ni day déposer nekk candidat. déedéet gis nga Adja Fatou ñun ñëpp ay analyste lañ ay observateur lañ. dafa am loo xam ni kumpa la ku ci président waxul da ngay wax sa njort. man troisième candidature invité nañ ma ci plateau télé yu bëri heure buñ ma ci laajee man leen borom mbir mi waxagul. mënuma koo jiitu di wax bëgg naa mu def ak bëgguma mu def maa ngi ko denc comme moom ni mu denc li mu denc mais loolu ma waxoon loolu laa gëm parce que tamit comme yoon mayoon na ko yoon may na ko moom mu respecté kàddoom parce que moral boobu buñ ko fàttee ça pèse lourd waxoon waxeet am na lu mu fi yàqoon président Ablaye Wade ku amoon doole la keroog bi mu nee maa waxoon waxeet am na lu bëri lu mu ko yàqal président Macky Sall bind livre le Sénégal au cœur wax ko ci fu bëri adduna bi ak bitim réew je pense que bu demee tey ba feddaliwaat la mu waxoon li muy firi c'est un homme de parole jaajëfal ko nag dafa war bépp sénégalais amul leneen lu mënoon def lu dul lii loolu ku ko wax da ngay wax lu la neex am na lu mënoon def ndax juridiquement yoon may na ko mais moralement nee na moom kàddoom moo ko jaralul li nit ñi bëgg wax na ni maanaam élus locaux yi ngeen seen ak ñi nga xam ñu ngi ci yenn maire yi ñoom ñëpp dem def pétition daanaka lu mat 500 et quelques maires def pétition ak ànd ak seeni yenn localités yi ñu bëgg président Macky Sall doonaat candidat 2024 mu mënoon ko doon juridiquement mais xam na ni moralement ça pèse lourd ci kàddoom gi mu jëloon mu jàpp ni loolu war naa ci mën a génn ci loolu sénégalais bu am xol bu rafet da nga ko war a eskeyu da nga ci war a bég da nga ci war a kontaan te ñu bañ a ne fii nag naan lii rek la mënoon def jàmmam déedéet comme yoon mayoon na ko li mu def moo gën sant nañ yàlla ci bi mu defee li gën sant nañu yàlla bi mu defee li gën ëllëgu APR ak Benno Bokk Yaakaar puisque décision bi ñu bëri xaaruñu woon ko ci moom kon ëllëgu Benno Bokk Yaakaar ak APR. waaw man de li may wax toujours mooy ñun duñu acteur nekkuñu ci biir c'est-à-dire ñun dañuy am nañu far nañu dañuy voter am nañu ku ñu gisoon ni
organisé na jàpp nañ ni mënoon na jëme Sénégal fenn ñu ngi ko doon jàppale tey suñu sañoon coalition bii ñu tuddee coalition Benno Bokk Yaakaar rawatina APR bi nga xam ni ñoom ñooy diriger donte coalition bi yëpp mooy diriger mais leaderu APR mooy diriger réew mi bu ñu sañoon coalition boobu du yàqu parce que nag président Macky Sall quoi qu'on puisse dire ak lu ñu mën a wax peut-être mën na am bilan immatériel nit ñi di ko ci maanaam ŋàññ ci wàllu justice ak leneen loolu du ma ko weddi parce que kenn ku ne am nga gëm-gëm am nga loo gis am nga nooy xoolee mais ci bilan matériel bi ñuy xaar mooy réalisation yu nit mën a teg bët dëgg avancé na ci te li mu lancé woon muy Sénégal horizon 2035 muy PSE jàpp naa ni war nañu seet ci biir coalition bi wala koo xam ni jàpp nañu ni sénégalais la bu ko mën a porter ñu teg ko ci loxoom mu porter ko mais nag ñun ñi nga xam ni cercle des religieux dañu nekk ci biir APR depuis presque mën naa ne nekkuñ ci biir APR mais ñun ay leader d'opinion lañ nekk ci association yu bëri àndandoo doon xool réew mi di liggéey bu baax pour lu jëriñ Sénégal toujours bu dara doon xew doon nañu dugal suñu loxo ci biir dama jàpp ni actuellement enjeu bu métti am na mooy coalition bi bu Macky génnee kan la ñuy samp waaw man nag sa xalaat sa gis-gis. li ma bëgg leader yi bëri nañu. waaw leader yi bëri nañu ñëpp a ngi taxaw bëgg a samp seen Imam sa gis-gis ak kan nga bëgg ñu samp ko. waaw non damay jàpp ni xam nga su dee man damaa wax ki ma bëgg keneen wax ki mu bëgg keneen wax ki mu bëgg leader dañu bëri. dafa am ay voilà dafa am ay profil. dafa am ay profil ñun ñëpp ku ne mënoo tànn leader dafa am profil. yaakaar bëri na ay profil. waaw dafa am ay profil nag yoo xam ni jàpp nañu ni ñii ñoo mën a piloter li président Macky Sall jot a doxal ba teg ko ci yoon muy horizon 2035 bi te man dama jàpp ni am na koo xam ni nit ñaa ngi koy tudd. muy le ministre de l'agriculture Aly Ngouille Ndiaye. pourquoi nga choisir. non c'est pas moi du man maa ko choisir. lan moo tax lan moo la poussé nga xalaat Aly Ngouille Ndiaye. xam nga lu tax muy choisir Aly Ngouille Ndiaye dama gis constance bi mu amee Aly Ngouille Ndiaye daanaka dafa ñëw dabe ci politique ndax lan injustice la doon bañ ci réew mi. dugg jàppale président Macky Sall ñëpp xam ni mu fi mu jaar ministère yu souverain mu yor ko diriger fi lu bëri nekk intérieur yàlla dogal localité bi muy diriger muy Linguère mu gañe ko ñetti yoon te bi mu koy gañe ci loxol ministre la ko jëlee boobu ba léegi ma seen localité bi jox ko bopp. Aly Ngouille Ndiaye beneen bi ci des troisième mandat bii dégguma ko ci muy wër de xarab Macky Sall mais la mu ca waxoon keroog biñ ko ci laajee première yoon. ba tey ci suba loolu laa dégg muy waxaat beneen bi ci des bari na ay waxi caaxaan yu am ci réew mi dossier yu ñàkk fayda yi kenn musu ci dégg Aly Ngouille Ndiaye. Imam ban dossier nga jàpp ni. non dossier yu ñàkk fayda yi Sénégal bari nañ du ma ci ne di wax dama ne profil bi ma gis man. pour mu war a continuer horizon 2035 li fi Macky Sall bàyyi borom xam-xam la Aly Ngouille Ndiaye jàng na su fekkee ni liggéeykat la. su fekkee ni constance amee na ko beneen bi ci des ñi am xam-xam nee nañu am na xam-xam pour mën a diriger réew mi dama jàpp ni kooku candidat potentiel la pour mboolem ku ne ci coalition bi ak ku bëggal Sénégal avenir u jàmm ñu mën ko porter mu doxal horizon 2035 jëm ak ñun 2035. ñu gis ñu bëri tamit dañu taxaw fi mu toll nii Alioune Sarr déposé na Idrissa Seck ñoom ñëpp Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk. dama ne fii Sénégal toll. képp kuy candidat te yoroo appareil maanaam Benno Bokk Yaakaar bi da ngay dooleli keneen mais ñoom ñi ci nit ñëpp ba ci Aly Ngouille dama jàpp ni ku mu mën a doon da ngay ne ci biir appareil bi ñu jox la ko nga mën a diriger le Sénégal parce que fii ak élection créer parti def fi tournée Sénégal ñëw ci yow xaju fi kon Aly Ngouille mi ma jàpp ni liggéey na ci parti bi lu toll noonu ñu génne ko mu doon ministre ñu génne ko presque lu mat ay 8 mois kenn déggul mu créer parti kenn déggul leneen te ku ne xam na ni Sénégal ñëpp nangul nañ ko Sénégal ñëpp xam nañ ko Sénégal ñëpp miin nañ ko mais mu ànd ak constance bi gëm président Macky Sall jàppale ko ba président waxal boppam ni tey dootul dem dama jàpp ni ay Alioune Sarr ak Idriss Seck dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale Alioune Sarr pour man yàkkamti na mënoon na xaar mais li ma gëm mooy ki gën a constant parce que ñu ngi tudd Amadou Ba mais man su ma doon def tey casting ci Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye Aly Ngouille laa jël. lu tax voilà pourquoi lu tax mooy Amadou Ba gañewul localité am te Aly Ngouille Ndiaye gañe na localité am
fi mu toll nag fii la enjeu bi grave parce que bu Macky Sall bëggee tànn koo xam ne tànnuwul ñun ñi jàppale woon président depuis 2009 ba nëga ni dañuy génn ci tànnam boobu ñu ni tànn suñu tànn bopp du caageenu Aly Ngouille rek laa tànn mais nit ñee ko wax comme nit ñi ñoo ko wax jàpp naa ni candidat potentiel la ci appareil Benno Bokk Yaakaar ñu jox ko président Macky Sall mën a continuer li ñu tuddee horizon 2035 parce que Sénégal tegu na ci yoon programme bi Macky Sall tëral muy PSE teg na Sénégal ci yoon kon dañu war a fexe loolu ku ko continuer la ñuy ñaan te moom xam na ko yor na intérieur actuellement agriculture presque 50 et quelques li gën a am doole ci état bi moom moo ko yore je pense que liggéeykat la borom xam-xam la sénégalais yi naw nañ ko te bëriwul ay caaxaan kooku laa jàpp ni mooy candidat bi gën a nekk candidat potentiel tey pour sëriñ sépp Sénégal yëpp àndandoor nangul ko c'est monsieur Aly Ngouille Ndiaye. laataa ñuy jeexal li nga xamante ni mooy suñu waxtaan ba tey mbokki internet yi yéen a ngi fi nga xamante ni mooy Kabir TV ak seen émission bi nga xamante ni mooy li ñu waxtaanee ko tey ñu ne ak imam Malick Diop. imam dañuy des ba tey ci discours njiitu réew Macky Sall mu waxaat ci candidature ki nga xamante ni mooy Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade mu jël dogalu yóbbu li nga xamante ni moom lañ leen àttee woon fële ci assemblée nationale. naka nga ko gisee. mais dama jàpp ni loolu moo rafet parce que tamit bu dee juumoon nañ parce que dossier yu compliqué la mais même bu fekkee dañ juumoon bu dee sanction la am nañ sanction ba pare mais xanaa kenn du jaare fii rey leen nag ñu dee te ñu mën a jëriñ réew mi kon jot na président Macky Sall mi ngi dem na ubbiwaat langue gi vraiment ñu réviser waat article yooyu mën a dugalaat ku mel ni Karim Wade parce que nag mérito na duggaat ci biir géewu politique bi baayam liggéey na ko ci démocratie ci Sénégal 26 ans d'opposition Ablaye Wade da ko def am constance am ba jël réew mi fukki at ak ñaar yore ko créé fi Macky Sall créé fi Idrissa Seck créé fi keneen ak keneen am na droit maanaam tey wareefu Ablaye Wade mooy balaa muy dee doomam dellusiwaat ci géewu politique Khalifa Sall ndakaaru ñoo ko bëggoon voteel ko lii ñu def Barthélémy Dias tey Khalifa Sall la tax Khalifa Sall moom la Dakar bëggoon yëkkati maire bi jox ko te ku gagné maire Dakar li muy firi da nga associé ak président parce que maire bi ëpp doole Sénégal yaa ko yor kon dama jàpp ni ubbiwaat bunt bi Khalifa Sall Karim Wade ak ñeneen ñu dul ñoom ci géew bi te war a mën a bokk loolu président mi ngi ci te dëgg-dëgg neex na Sénégalais yëpp ñu ngi ñaan yal na ko yàlla mottali parce que nag il est temps mu dafa jot mu ñëw Sénégal coow yi jeex rayante yi jeex combat de mortel yi jeex xeex yi jeex saaga yi jeex ñu nekkaat benn mel nañu meloon continuer waat nag la classe politique ñu ubbiwaat bunt yi ku war a dugg. pour ñu jeexal mu imam da ngay wax ñëw ci jàmm est-ce que tamit jàppoon ni su bàyyi woon dossier ki nga xamante ni mooy leader bu Pastef Ousmane Sonko. jàmm ju di dikkaat ñu mën a organiser ay élections yu stable ci Sénégal. xam nga parfois yéen da ngeen di dugal nit man li ma gëm mooy Ousmane Sonko kuy ñaanal ko man de yéenewuma ko li ko dal yal na ko yàlla génne ci lii mu ne. maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla génne mais man justice bu tranché ba pare man Ousmane Sonko il est condamné actuellement prisonnier la loolu mënuñu ko dindi ñun man ak yow xam nga lu ma ko yéene yal na ko yàlla delloo siwaat ci géewu politique bi fii ak peine bi muy nekk jeex wala nuñ ko mën a régler mais jàppuma man laa wax man Malick Diop jàppuma man ni justice day tranché wax ni diw dañ laa condamné yow dong nga ne kenn condamné mu lijjanti ba génnaat loolu gëmuma ko man li ma gëm mooy mën nañoo waxtaan ñun ñëpp bokk Sénégal te man de Ousmane Sonko yéenewuma ko mu nekk koo xam ni Sénégal da koy perte comme moom am na ambition am na yéene bëgg na ndog ñëw na ci moom li fi ne man tey en tant que religieux bi dama koy ñaanal yal na ko yàlla génn ci lii mu ne porte bi yàllay jaar ubbil ko ba mu génn fa loolu jaaxalul yàlla mais nag man munuma ci wax lu passé lii parce que sama réew vraiment dafa am lu ñu tuddee justice moo xam justice bu indépendant la wala justice boo xam ne indépendant wul lu toujours dama koy wax man li ma gëm mu indépendant ak mu ñàkk indépendant mooy justice boobu la ñu am te kuñ fi mas a àtte ci Sénégal moo la àtte moo xam sénégalais yi neex na leen wala neexu leen da nga yaakaar àtte Khalifa Sall bi neex na Sénégal déedéet dafa am rek foo xam ni buñ fa nit tollee yow yaay sauver réew mi yow sa jëmm ngay ñàkk pour sauver le Sénégal mais sama jëmm bu ma ko ñàkkee na Sénégal yàqu loolu kuy patriote du ko def dama jàpp ni man tey su ma jege woon Ousmane Sonko dama koy wax ne ko sa lii nga nekk bu fekkee ni dafa nar a taal Sénégal
jar na yow nga wax ak ñii taal Sénégal ne leen sama jëmm ji jarul taal Sénégal ndax wax dëgg yàlla nag jëmmi Ousmane Sonko jarul taal Sénégal xam-xamam nag ak njëriñam Sénégal soxla na ko fan la yàlla di jaar ba boolewaat ko ci nañ ko ñaan te ñu ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla dugalaat ci géew bi loolu daal laa jàpp ni moom laa ciy wax. Imam sa kàddu bu mujj. kàddu gu mujj mooy xanaa ñaan Sénégal buntu bi nga xam ni ubbeeku na président Macky Sall def ko démb te lii ñu ngi ciy gërëmaale man dama jàpp ni lii mën nañ ci gërëm ñëpp mais loo xam ni yoon may na la ko dafa am ku nekk derrière chaque grande homme il y a une grande dame sagesse bu populaire la loolu dañ koy wax mais dama jàpp ni lii man danaa ci féliciter ku ñu tuddee Adja Marème Faye Sall muy première dame man bi ma déggee décision président de la République dama ne xaw ma yan conseiller ñoo ko njëkk a jox xalaat mais le première dame du Sénégal Adja Marème Faye Sall dugal na ci loxoom jigéen ju baax ku am xam-xam yaru mën teraanga di ko def ci nit ñi ba pare nag ku ne xam na ni nekk première dame nekk sénégalaise bu mel ni moom ba pare wàcce boppam di doxal li mu doxal ci réew boole ko tëj gémmiñam mel nit koo xam ni amoo benn poste boo yor bu dëgër te tey lu bëgg ci réew mi yàlla mën na def nga def ko kooku xaw ma lu président def mais loxoom dugg na ci biir ñu ngi ñaan nag Sénégal bu ñuy amaat première dame yàlla nañu am première dame yu mel ni Adja Marème Faye Sall gis nga Marème Faye Sall li ma gëm laa wax moom mooy première dame boo xam ne nar na génn Sénégal wëlbatikuwaat di dugg si Touba ñu lalal ko ay tapis rouge lii maa leen ko wax dana jëm Tiwaawan lalaat ay tapis rouge dana dem Njaasaan ñu lalal ko tapis rouge dana dem Yoof ñu defal ko ko dana dem Kaolack ñu defal ko ko dana dem ci jàngu bi ñu defal ko ko parce que liggéey na liggéey boo xam ni ci Sénégal xasuma Viviane Wade de mais daf ko gën a doon sénégalaise defu ko mën na am suñu président Abdou Diouf jabaram Elisabeth Diouf defu ko mën na am jabari Senghor def ndax daf leen a gën a xam réalité réew mi président maanaam Adja Marème Faye Sall dama jàpp ni moom dana nguuru li des ci dundam ba dundam jeex Sénégal ñëpp ko bëgg te maa ngi lay seedeel mbir ñaan leen yàlla bu mu dugg ci géew bi de bis bu posé woon candidature dana am lu dëgër ci Sénégalais yi ñoo bëgg Marème Faye Sall ñoo ko def ci seen xol yi kon ñu ngi ñaan ndam lii nga xam président am na ko képp ku ne jërëjëf président war nga ci teg tamit Adja Marème Faye Sall yal na la yàlla fay kon ñu ngi ñaan Sénégal buntu jàmm ubbeeku na xol yëpp bëgg nañ président Macky Sall na yeggale li des ci nguuram ñu organiser ay élections yu transparence Sénégal jëm ca kanam ku yàlla teg ci réew mi yàlla na doon njëriñam waaye ñu ngi ñaan coalition Bennoo Siggil Sénégal yàlla nañu am xalaat daje ba tànn profil bi gën ci Sénégal lépp jëriñu Sénégal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. macha allah mu nekkoon ki nga xamante ni rek mooy Imam Malick Diop taamu ngeen di àndandoo ak moom ci suñu ay plateau ñu leen di joxaat dig daje incha allah rabbi ci yeneen jotaay ngeen àndoon ak soxna Fatou Gueye ci Kabir TV.